allah aaya boo jël allah mi ngi yenn temps ñeent yenn temps ñett yenn temps ñaar yenn temps benn waaye amul benn aaya boo xam ne allah nekku ci. TikTok ni yow day fekk nga am 1000 abonnement ba pare comprendre il faut que nga am 1000 abonnement par exemple gis na am naa 1100 au moins yaa ngi gis léegi pour nga def live bi fii ngay ñëw fii rek ngay ñëw comme booy montage booy dugal vidéo bi. lan nga def si mairie bi heure bi. ma nekk fii. wul man. sama mbuus bi moom. fii ngay ñëw fii ci plus bi fii ngay ñëw comprendre nga est-ce que yaa ngi koy gis. moo amay doom bi boole moom laa ñëw wutal fii certificat de national. fii ngay ñëw. après boo nga dugg si plus bi boo dugg si plus bi nii lay mel léegi yow fii ngay da ngay pousse ci suuf bind ci suuf yaa ngi ko gis da ngay ñëw fii ñu def live ci biir fii live bi nekk foofu ngay bës comprendre da ngay bës fii nii boo bësee fii boo da ngay ñëw fii ci live fii ñu def live fii ñu def live fii ngay ñëw comprendre fii ñu def live léegi instant bi maa ngi ci live bi léegi boo nekk ci boo kii live bi nag commencé gu instant bi yaa ngi dugg nga ci live bi nii léegi live yi moo ci nekk yii boo dikkee mën naa dikk fekk ko mu nekk si biir nii comprendre mën naa nekk si biir nii mooy appareil photo de appareil photo de l'appareil waaw appareil photo de l'appareil mën na nekk si boobu léegi yow yaa koy indi si biir nii ci sa instant yi mën naa instant yi man moo ngi nii ci biir dëgg bii ñu def téléphone bi nii yaa ngi gis bii ci def mooy live studio léegi yow bii ñu def the mobile instant ci bi mu nekk nii gis na ko nii si bii nii nga koy def boo ko defee si bii nag boo ko defee sa mobile ba noppi instant boo xoolee fii nii ñoo ngi fi bind gaming eFootball léegi mën naa defoon eFootball moo tax léegi pour nga def ko léegi da nga ciy dugg comme da ngay dugg fii nii man xamoo kii moo ngi leen ko moo ngi nii fii ñu bind gaming eFootball bi nii yaa ngi gis nii moom ngay bës soo ko bësee gis nga ko instant eFootball moo nekk nii gis nga moo nekk nii du rouge nii léegi yow fekkee yow boo duggee mu la laaj pour ban sax nga bëgg a live léegi fii ñu def recherche bi nii fii ngay bind eFootball bi yaa ngi gis eFootball nii ñu ko bindee moo nekk nii comme par exemple waaw léegi ma dikk nii ma bind léegi man jeux yi bari am nañu ma ko te man eFootball laa soxla yurul ma nekk di recherche mën naa bind eFootball rek da nga xam ni ñu bindee eFootball waaw moo ngi nii eFootball léegi nga envoyé mu ënd léegi na ci des ma xool eFootball lan la si bind sax eFootball 2024 eFootball 2024 lañu moo koy def xam 2024 moo si nekkoon moo tax eFootball xam def 2025 ba xam waaw eFootball 2024 bi dama indil waaye benn la rek yaa ngi gis léegi nga bës nii soo ko bësee léegi instant yi activé ne moo nekk ci gaming eFootball léegi nag mën nga démarrer sa live fii nii nga démarrer sa live après yi ñu ci des nii ay réglage yu ndaw waan nii waaye man après foofu rek la comme bu dee yow alaaj rek nga laaj eFootball ba moo nekk noonu yaa ngi gis na bës naa démarrer nii léegi après damay wax nii pour ma confirmer ko yaa ngi gis nii xam nga bës démarrer bi yaa ngi gis nii mu bës fii nii commencé léegi live baa ngi nii instant bi commencé na léegi nag instant bi nga enregistré waaw instant lii mooy seconde yi bu matee rek live bi daal di commencé ok xam nga kite ko quoi man jëlu may def live may def vidéo